mooy Gamou Gueye numéro 2 ayca arbitre bi sifflé na ci diggante Benteñe ak ki nga xamante ni mooy doomu Kër Mbaye Fall ndeysaan ñoo ngay leetoo ñoom ñaari mbër yi waaye Benteñe mu ngi jóge fi nga xamante ni mooy Fass plateau moo ko indi le grand champion Benteñe ak doomu Kër Mbaye Fall ayca Benteñe ak doomu Kër Mbaye Fall jàppante nañ Benteñe loo nar Benteñe ndeysaan ñoo ngay bëre ñoom ñaari mbër yi ku si nekk jàpp nga sa morom ku si nekk am nga ngemb ñoom ñaari mbër yi dañoo neexoo Benteñe lu mu nar kan na ko moo ko ëpp doole yemul ndeysaan Benteñe daan na doomu Kër Mbaye Fall ndeysaan waa Fass ndeysaan waa Fass ñoo ngi jubilé ana plateau ndeysaan Benteñe ngi noonu le grand champion Benteñe ndeysaan waay di la ndeysaan nee naa leen tey waa ay aar event ñoo ci woo